waaw Moussa olof Ndiaye dafa waxtaan bu am solo muy képp koo bëggul jël jikkoom du ko di fréquenté te ñun nag madame Thioye daf ñoo def ay jéeg pire ay triple jéeg waxuma la jéegantu de ay triple jéeg la ñu def Fane Mbène Diop tey lan ngay dugalee suñu gan bi. waaw soxna Binta xam nga olof daf ni suuf dafa war a xajam. man ma yokk ci ne xajam ci jéeg lañ ko war a gën a taamu. madame Thioye surtout ñun ay jéeg ay quadruple jéeg la ñuy sotti. te xam nga nag ñun duñu rus di ko wax gan gi lañ koy woowee. bu ñu nee gan gi nag ku ne miin na madame Thioye ci écran Sénégal TV mais gan gi ci ban façon maanaam yu bees yi ñu ngi àndal chaque jour ndax ñun chaque jour yu bees la ñuy gis. ci moom gis nga madame Thioye dugg si. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. Sénégal TV nuyu naa leen. madame Thioye na moom lañ la di nuyu internet yi. waaw gis nga macha allah di nuyu suñu caméraman yeeg suñu gars yëpp noonu. non fi nga ni dafa nooy. waa gis ngeen yéen rek xam ngeen su ma waree gisee ak yéen noonu rek lay demee. waaw gis nga. namm naa leen dalal naa leen. soyez les bienvenus. merci beaucoup jàllal. namm naa leen lu baax. jaay booy loolu bàyyi na leen. madame man Thioye maman nee naa la ñàkk laa gis wóorul. kii mooy madame Thioye. merci di leen fàttali ba tey yéen a ngi seen émission nekk lu jigéen ñu fekk fi kooku nag nga xam ne mooy gynécologue bu jigéen ñi ak kooku moo tax ñu naan jeeg pire kooku ba ñëpp di nelaw dafay yeewu woon faral di dox ci géej ñu naan ko madame Thioye ñëwee nag ñu internet ñu lay seetaan. ah macha allah vraiment kontaan naa chérie ci présentation bi. la gën a dégg. ndax loolu nga wax moom rëy na. sas la dañ ciy dellu di ci delluwaat la répétition est pédagogique macha allah te comme yéen a ma ko tuddee damay nangu rek. looloo am yow solo la moo neex. loolu moo am. voilà gannaaw buñ ñu introduire noonu ñu ciy remercier équipe bi yëpp macha allah di nuyuwaat suñu cliente di nuyuwaat mbokki internet yi Sénégal TV. ak yu kër Jéggi TV yëpp yéen a ma gën a xam macha allah. voilà di leen joxaat rendez-vous ñoo leen ko joxoon yegsi nañ macha allah dinañu dugg ak yéen ci bagages yi comme on dit. namoon ngeen ma maa leen raw ndax semaine bi muy gàtt bari woon na ci man dama leen a namoon ba yegg ci loolu macha allah. kon nag maa ngi leen di dalal di leen remercier ci seen ñëwati di kontaan tamit di pellu yéen parce que xam naa ne dara du yomb. waaw gis nga dara yow est-ce que xam nga ne dangay dem yow. dem du la déedéet dangay dem. su dee xam. gis nga macha allah di góorgóorlu rek. di góorgóorlu rek parce que gis nga kenn toogatu. kon nag ñàkk a dem gi erreur la. erreur bu waaw kon nag buñ sax ne dañuy dem nañ ne dem nañ ba yegg. jeex na macha allah waaw loolu la ci rek. waaw alors daf ne ki ko jéem a ki ko man bi ñu day na. jeex na maanaam nit ki nag bu la yàlla na too mënoo dangay am modeste bu toll ne rek dem folewu ci ki nga xamante ni moo ko mën. waaw loolu ñun de duñu taay ci di ko def. am ñu ci benn complexe. waaw ma dooleel la ci ñetti moo ndax dafa am koo xam ne dafay jàng kii day jàngantu te moom kii dafa day am koo xam ne day jàngantu am koo xam ne dafa mën moom nag dafa mën ba ñëpp di nelaw dafa jugoon di dox ci jéeg ji di wax ci jéeg gi li ñu bëgg waaw koo koy gynécologue bu jigéen ñi yéen a ma sas nag wax dëgg yàlla moo tax chaque semaine rek damay bëgg daal di indi lu waaye bees gis nga loolu ndax bu ngeen ma tuddee ñii ne ma docteur ñii ne gynécologue ñii ne ma yaay suñu sëriñ macha allah vraiment sas la nag wax dëgg yàlla loolu moo tax ñuy bëgg tout le temps ñun tamit ñu bëgg di indi ay création di indi ay découverte comme nit ñi dañuy xool ci ñun ñu ñuy jël tout le temps lu ñuy indi teg ci seeni loxo parce que dama ne jeeg ji ma àndal ñëpp xoolal même ñetteel ñi dama leen naan ay première dame yi première dame du ci position wóolu sa bopp rek nga kon na jeeg jëm def seen bopp ay première dame macha allah wóolu seen bopp xam seen gëdd di fa teg seen bopp ba mu doy di ci dox nag macha allah parce que affaire bi du wax kese aussi dama leen koy waxee rek donc day jar gëstu ak coono bu bari mais lu mu jar rek jaral ñu ko gis nga baat bi nu mu deewee macha allah client yi di gën a yokku WhatsApp baa ngi toj waaw wax dëgg yàlla mënuñoo wax lépp waaye nag sant yàlla rek lépp sant yàlla la ndax nee naa leen tant que yéen a ngi soxla keneen ku ma soxla day ñaar kon nag macha allah yal na yàlla may wér yàlla may wér suñu équipe yëpp ba nga xam ne lii ñu leen di jox ngeen di ko xaar tout le temps am na ñoo xam ne nee nañ ma chérie tout le temps ñu ngi Sénégal TV di seetaan sama vidéo dañ ci am préférence te loolu dama koy sant yàlla bu baax a baax a baax waaw ndax xëj na safoo la rek ak faale xëj na li may wax bëri na ñu koy wax mais xëj na choisir nañu ko ci man loolu nag moo tax may ragal déception man bëgguma defet damay bëgg tout le temps jeeg buy ànd ak man nee naa leen drapeau ci loxoom man jeeg bu ànd ak man rek drapeau ci loxoom waaw ku koy wax ak ku noppi moo ci yam xamante naa ak yéen parce que fi ñu jaar bari na macha allah abordé nañ sujet yu bari réglé nañ problème yu bari ci kàttanu yàlla te loolu yàlla rek lañ koy santé parce que suñu modeste personne mënu dara mais kóolute dafa am solo kon nag bu yàlla defee ngeen wóolu bi yàlla di def ci ñun li ñu leen di delloo muy doon li ngeen di xaar ci ñun ci li neex yàlla macha allah ba pare mu boole ci di ko barkeel ba lépp luñ ci song comme problème daan ko ñuy ñaan yàlla mu maye kàttan ak wér ak fekkee mën ba lépp luñ ci séntu rek ñu am la ëpp loolu
voilà parce que maa ngi fi daal vraiment pour yéen loolu la yàlla dogal tey balaa suba kon nañ leen ci profité macha allah. waaw comme ni ma leen koy waxee chaque jour moom toujours damay daane chaque bu ma ñëwee rek damay mel mais di leen fàttali ba tey yéen a ngi seen émission nekk lu jigéen mais madame Thioye te dama la bëgg a laaj question bi lan moo xew ci kër yi kër gu demoon bay neex jékki-jékki yàqu divorce yi bari na lu xew dëgg laa bëgg a xam tey madame Thioye. waaw Cheikh nag laalati nga question bu sensible danga leen lu xew ma ne la seytaane seytaane rek moo xew parce que xam nga problème amul benn philosophe mu ngi naan le mal dañ koy créer rek mu nekk je pense que c'est Sigmund Freud parce que gis nga àddina amul solo lu métti it amul fenn safara si da ngay décider ne safara la su ma ko laalee mu lakk ma rek mu lakk la waaye duñ ko gis muy safara nga ne ah boo demee safara bi tàngul doone sax boo demee amal certitude ci li ngay wax multiplier ko par zéro même boo ci tegee sa loxo du la lakk te loolu de source sûre moo tax dara méttiwul dara jarul graaw parce que dañuy topp seytaane bàyyi ko ak suñu bopp mu di ñu xamb ñu topp parce que seytaane du rek ci intuition li ngay sentir ci sa xol ak ñi lay influencer ak ñi lay dolli ak ñi lay ne waroon laa defal di la xamb yooyu yëpp ci xeeti seytaane la seytaane nekk ci suñu xol yi di yàq di féewale di yàq di féewale pratiquement rek ba indi explosion boo xam ne léeg-léeg mu yegg ci degré yoo xam ne day nekk irréparable. waaw dogguma la madame Thioye mais damay dégg ñu naan seytaane dafa am seytaane am seytaane am na seytaane tamit am na. dëgg la dëgg la xam nga seytaane moom ku ne xam na ne seytaane la. waaye seytaane moom munoo jàpp ci loxoom doo jàpp ci tànkam te doo xam fu mu féete ci yow. dafa xaw a dangereux de seytaane lu doy waar la te nag nee nañu kenn mënu ko qualifier fenn mais nag yow am na nooy ñagee sa bopp nag wax dëgg yàlla du la laal bay mën ci yow dara. il faut ñu koy xaar fu ne loolu mooy mën a tax suñu préparé wu ci moom en conséquence dina tax bu ñëwee ci ñun duñu mun a atteindre en quelque sorte parce que nit dafa war a sóoraale loolu pour man lu baax a baax parce que nee nañ seytaane diggante bu neex lay bañ a di gis diggante jëkkër ak jabar yaa ngi fi diggante yaay ak doom yaa ngi fi diggante frère yeeg sœur yaa ngi fi te loolu yëpp seytaane la kon ñun ñoo war a muslu ci seytaane ragal ko def ñag suñu diggante ak moom ba nga xam ne bañ di garaawal dara parce que gis nga nit dina topp intuition mu yàq xolam mu topp ay seytaane ñu yàq ay xelam di yëy noppam ba tey dina ci jógee def loo xam ne chéri divorce yi ci kër gi moo gën a tuuti jigéen ñaa ngi soodi seen jëkkër yi ñu ngi leen di taal ñu ngi posone te dara waral lu ko yu dul yu ñàkk fayda yoo xam ne danga naan seytaane kese la ndax tey leer na ne am na loo xam ne tey boo ko toppul ba mu yóbbu la fenn fi mënu laa gañe ba di la def loo lenn li on se dise la vérité àddina amul benn solo te ñun ñëpp ci suuf si lañu mujj ci saxee ñu lekk ñu voilà non day gaaw day yéex mais ku ci ne dañ la takk jébal la sa borom kon nañuy suuraale bu baax a baax li nga xam ne yegseegul di prévoir suñu bopp ba bu ëllëgee bu ñu tasee ak suñuy nawle àllaaxira duñu rus parce que yàlla ba mu bindee daf ñu sant di def lu baax xol jullit dafay rafet set doo yéene kenn safaan ba macha allah li nga yéene sa bopp nga yéene ko ñëpp kon tey bu fekkee ne demee na noonu pratiquement problème du la topp xamal la ba di la yóbbu ci yenn situation yi. am na solo doon yu ñu déploré vraiment yu ñu déploré torop torop torop. am na solo parce que ñu ngi ci divorce yi nekk nit da nga laal 5 point bu sensible muy mbirum comportement yi. parce que wax nga ko. soo dee jëf ñu ñaaw yi bari na ci kër yi. dëgg la est-ce que aussi jotul ñu xool jikko yi ndax man dama gis ni comportement yi ñoo baaxul. dëgg la nan ngay ban analyse ngay def ci loolu. waaw même Diop dama koy dolli foofu noonu. ndax dafa am benn internet bi ma envoyé message ni moom d'accord ñu tout le temps ñuy def naan seytaane seytaane nee na dëgg seytaane am na mais tamit nee na parfois ñoom ñoo koy def ba pare naan seytaane seytaane la ñoom ñoo ko tànn bëgg ko def ko dafa am internet bu ma envoyé message léegi ma jot ko mais moom nee na d'accord ni seytaane yu si bari tamit dëgg la am na mais yu si bari tamit. waaw loolu dinaa la dolli ne na xëy na moom am na droit gisee noonu mais en fait parce que am na question volonté d'une part mais nag dogal moom ku ne na la yàlla na ñaan yàlla yàlla musal ko ci seytaane waaye nag gis nga dogal bu jat borom def loo ko lu mu bëgg en quelque sorte parce que tey boo ko xoolee ñi dawal ko di rey nit nekkul lu ñu souhaité seytaane la xam nga dogal bu ànd ak jëf la nga def mujj ci loolu mu doon affaire yoo xam ne gis nga bu fekkee ne da nga doon jullit dëgg marché bi am na loo xam ne en fait yow doo ko mën a exclure waaw ñun yàlla moo ñu bind bindee ñu noo xam ne jàpp nañ ne lu am moom la mais nag ñun tamit ci suñu wàllu bopp war nañ di góorgóorlu ba nga xam ne am na loo xam ne kenn duñu ci fekk
parce que am na loo xam ne dogal la mais am na loo xam ne dañ ci am benn part de responsabilité ndax tey bu fekkee li ma lay sànq rek da nga bàyyi sa bopp ak seytaane mu lay xam chaque jour muy gën a yokk chaque jour mais baaxul te loolu chéri dafa am solution yu ko gën a yomb ci biir kër yi intuition mooy yaakaar yi rek ñenn ñi fiiraange la ñenn ñi problème mu famille la ñenn ñi problème mu belle famille la ñenn ñi problème la ak seen jëkkër directement ñii ci côté finance la ay joxoo ma ak jox nga ma ñii ci côté ay doxaan la dafay génn dafay lekk mu nekk ne pratiquement angle boo xool rek problème war na fa mën a jóge mais ñun ñoo war di bañ di sóoraale de sorte que dara du yegsi ci ñoom parce que nit bu dee sóoraale situation yooyu yëpp dina mën a régulariser boppam ba lenn lu ñëw du ko fëkk mais bu fekkee ne dafa am nenn noo bindee te dooy jëfandikoo sa xel nga topp sa xol rek ak say intuition maanaam li lay xam ak seytaane gi nekk ci yow sa instinct animal laa ko mën a tuddee parce que noonu lañ koy tuddee franchement dafay doon loo xam ne dina la yóbbu ci étape boo xam ne chéri yi rek moo ci mujj ndax tey bu ñu waxantee dëgg kër yi nga xam ne caabi dafa leen a féetee gannaaw bari na ci tey ñoo xam ne même boo leen laajul boo leen xoolee rek nga xam ne rëccu nañ liñ defoon mu leen ne kooku situation bi mu koy def bàyyi nanguwul woon a utiliser xelam àndul woon ak sagoom ba mu dugg ko ci jéyee boo xam ne la yàlla xam doyen parce que jigéen tey ak ni mu sensible ci bëggeel ci war a nekk ku douce jigéen dañ ko xaaru daal ci loolu di gën a gàtt pour man jigéen dafa war a douce dafa war a nekk ku aimable nekk ku radieuse nekk ku charmante di ree foo toll am na benn comportement boo xam ne dafa amul benn cohérence ak violence en quelque sorte jigéen jikkoom benn daray violence war a cee dugg boo xam ne dafa war a nooy nepp di ree fu mu toll di gée di kii parce que jigéen ci kër mooy benn jardin boo xam ne dafa war di fleurir nice xam nga di ko xool sa xol di bëgg muy génnee ay fleur di am senteur yu neex jigéen ci kër fleur la ci jardin jigéen ci kër fleur la ci jardin waaye fleur boobu waree nekk rose ba pare am ay épinam di jame war nañu xoolaat nag suñu bopp très franchement maman nga wax sànq wax bu am solo mooy belle famille yi ñu seetlu benn affaire léegi mooy toi et moi dafa bari te boo xoolee divorce yi tey la gën a bari surtout boo demee tribunal par rapport ak bañ doon def vie de famille looy wax ci loolu waaw loolu aussi mën naa ne phénomène la rek gis nga sérieux ci boppam moo manqué ci mbir yi nañ waxante dëgg nit ñi xamanteetuñ avant ñi marié ay coup de foudre ak yu kenn xamul sax am na ci ñoo xam ne affaire u intérêt lay doon parce que da nga ciy gis jigéen joo xam ne yaakaar na ne tey góor gi romb na ko yor otoom sot sa ba doolam bu baax mu ne kii am naa yaakaar ci moom ndax war na mën a am benn compte bu baax war na mën a am villa bu mu ma defal ci sama tur oto bi su ma ko naxee ak moom su ma amee fu ma jaar ak moom mu changé carte grise bi jox ma caabi ji xam nga intérêt boobu bu duggee ci ménage dangereux ñëw na c'est très grave ku góor ki it boo demee mu ngi xool waaw femme bi dafa mel ni yor na oto kii est-ce que du ma war a mën di toggal ginaar may lekk kii est-ce que amul compte quelque part kii dugg na ko am xaalis kii daal boo ko toppee war na ma di mën a jëndal ci jesneer yu baax yi di ma ñëwal may sol mais intérêt dugg na intérêt dugg na te malheur bi mooy nag léegi suñu société bii suñu waxantee dëgg sëy yi fi am rek ngir yàlla ak yonent bi bareetu intérêt daf ci bari ñenn ñi xëy na toog nañ ba âge amuñu jëkkër bu leen romb ñu lonk ko ndax bañ na noo ménopause te amuñu doom ñenn ñi leer na leen ne bu ñu continuer noonu du baax dañu am sax seen alal mais bëgg nañ au moins nekk góor goo xam ne tey dinañ mën ne au moins ñoom nekk nañu góor ñenn ñi intérêt kii naa ànd ak moom parce que amul benn problème li mu yor ci ay bien sama yoon nekku ci naa ci récupérer lépp lu moon mën a récupérer le maximum rek jàpp sama jàmm ku góor kii d'autre part moom it boo demee mu ngi def ay paramètres am femme bi war na am bien yu bari femme bi war na am ay comptes yu baax su ma duggee ci moom war na ma mën a financer ma liggéey su ma duggee ci moom war na ma mën a jàppale ci lii xam nga kii boobu yooyu yëpp paramétrage intérêt yooyu yëpp bu ci duggee nan waxante dëgg ay naxante rek moo fay nekk ku góor ki dootul wax ku jigéen ko lu dul lim bëgg a dégg pour mu mun a jot ci lim bëgg ci moom bu dee ko jigéen ki lay tamit vice versa noonu lay demee pratiquement kenn sérieux wu ci ménage boobu lu dëgguwul nag lu ko tas day yomb lu ko yàq day yomb parce que kenn ci ñoom ñaar ñëpp bu keneen ci découvrir lan moo nekk butu relation yam yaa ko taxaw na te pour nga découvrir ko day yomb ndax ay fen kenn mënu ci dëkk on se dise la vérité te daf cee nag bari maanaam li tax ñuy wax couple daal mooy fondement bi moo amatul muy bëggee aka manqué loolu dafa manqué mariage yi ngay gis la plupart du temps dans les 90% fi mu ne nii intérêt daf ko la
te boo xefee day nekk ci ñaari paar yëpp ñaari paar yëpp ndax jigéen ñi bëgg ñoo dugg ci kuñ yaakaaroon leen moo leen tane ñu góor ñi tamit nee nañu naka lañ ko tuddee amal nañ ko moom wallaay amal nañ ko moom amal nañ ko moom nee nañ ay jabaru circonstance ay jabaru circonstance parce que dañuy ne jigéen bii moom nga takk ko pour nga takk ko rek amul benn sens voilà femme yi léegi booy dugg ci ñoom da nga war a dugg ci ñoom parce que dañ tekki ba pare dëgg la ba léegi sax dañ naa ay jabaru ordonnance kii jabaru ordonnance la kii ay jabaru ordonnance la ba pare li ci gën a garaaw mooy góor gi moom moo daan ngoro ku jigéen ki di laaj lan lay liggéey mais contraire bi la léegi ku góor ki moo lay laaj lan ngay liggéey waaw mooy li ma la wax rek sama caméraman sofee na ma moom bi dama ko fàtte woon wax na dëgg jabaru cas social la non c'est vrai jabaru cas social jigéen ñi loolu la ñuy wax dëgg damay takk booy danga mbaa duggoo ci cas social nga ne ko wuu kee mën na boor nga ne ko kon acca doxal waaw ndax cas social la yii kenn ak booy moom ah xanaa ñu jàppale ko kii ñu ne yii bu teg sa tànk góor ñu ci gën a bëri foofu duñ fa teg seen tànk xanaa kay dañuy dugg ba ci biir gis leneen mais tant que melul ni nga yor benn oto xamuñ ndax danga koo leb boot di lu rey xamuñ ndax la yàlla xam doy na ñoom na nga leen romb xaw présentable yor sa oto di xëy di wàcc ñu ne jeexalul dara kii boo demee kontam xaalis bu dul jeex lu ci gën a bëri nag conflit foofu lay demee ñenn ñi dinañ dugg pour ñu génn problème la parce que du gor yëpp mën dugg génnaat su ko defee déception lay doon ànd déception lay doon qu'on se dise la vérité ñeneen ñi danañ dugg duñ fa fekk dara ñoom amuñ ci kersa dara du leen ci bàyyi ngoon soosu buñ mu ne danañ tàqali ko ak yow parce que lañ doon seet nekku fa du yow mais la nga denc moo leen intéressé muy nag jigéen ñi di ci góor ñi noonu la amee wax dëgg yàlla ci ñaari baat moo tax boo gisee divorce yu bari ci loolu la aussi parce que conflit d'intérêt lay daal di indi ku ci ne di sàmm la nga amal sa bopp ak lan ca bëgg a dolli du dem ndax ku ne buy xool li moromam am pour dolli ca lam am franchement ànd bu du mën a sori relation bu ko amul dëgg lam ak confiance du dem fenn danañ ko léewtoo danañ ko defar nañ ko sang nañ ko woddu solal ko yére ba mu sóor ko fenn la dul dem lu mu yàgg ay yéreem day wàcc mu def taati neen parce que noonu demee loolu moo tax relation ba nu mu commencé ba fa mu yegg loolu moo tax liñ ciy nëbb rek après day feeñ beneen bi aussi dañuy seetlu ne jigéen ñi nga jox leen fukki faat moo leen gënal nga tànnal leen jëkkër est-ce que bi ñoom loolu ñuy demee xalaat boobu noonu moo leen di topp ba si seen biir mariage parce que booy xool da nga naan jëlatuñ ko au sérieux waaw parce que dañu ne góor ñi aussi jëlatuñ ko au sérieux loolu foofu la malheur bi nekk parce que dañuy dem ba kenn dootu wóolu sa bopp ku nekk intérêt kese moo la ci yoon loolu foofu la problème bi nekk malheureusement parce que man su fekkee ne damay ne en fait naa yaakaar ci moom dara rek du dem chéri en aucun cas loolu moom mënuñ ko rafetal ba mu baax 5 ans 10 ans 6 mois 4 semaines ci yem mariage yi perturbation yi yëpp loolu problème fondamental c'est ça du dem en aucun cas. waaw maa ngi leen di fàttali ba tey yéen a ngi seen émission nekk jigéen yéen a ma gën a xam ñu fekk ni kooku nga xam ni mooy borom yéen a ma gën a xam borom gynécologue bu jigéen ñi kooku nag ne dëgg neexul mooy borom kër jeeg ji ñu naan ko madame Thioye waaw madame Thioye góor ñi tamit comme dañuy wax ci cadre sëy divorce góor ñi tamit foofu am na une part de responsabilité ndax góor ñi tey la plupart amatuñ comme bu nekk lu ñu daan amee taxawu sa jabar am sutura léegi amatul ci sëy yi xaawee ko sutura yi da ngay nekk sa jabar ci guddi gi mu neex torop nga xëy suba taxaw ci ëtt gi sa saar lépp loo xam ci loolu madame Thioye dafa am lu bari lu ci manqué rek parce que li ma lay waxee rek ni ñuy tànnee jabar moom lañu war a tànnee jëkkër en toute sincérité parce que góor dañ koy nawloo comme ni ñuy nawloo jigéen voilà parce que boo fekkee ku respecté wul boppam nga dugg ci moom kooku mënu la respecté en aucun cas tey nga war a nekk ak nit après mu war a taxaw kooku góor bu irresponsable mooy def loolu parce que góor tey bu tegoon loxoom ci jabaram sax muy def naka su dul noonu dina xam nu mu koy réglé ak moom waaye mën naa ne keneen du ci am yow góor dafa war a am sutura ci jigéen même chose ci góoram parce que relation loolu moo tax dañu bind pour ñu complété wante dañuy bind pour ku nekk am lu mu dolli ci moromam kon tey war nañ ku nekk sàmm sa kàddu sàmm côté bi nga war a téye ba du am faille en quelque sorte te loolu ci am importance la parce que ay góor daal buñ seqee pour man kenn warul ñu ko bàyyi waaw ay góor buñ seqee ku ne dafa war a sàmm ba fu mu war a mën a yem lenn lii rek jikko la parce que nit bu dul dencal boppam du dencal soxna te am na góor ñoo xam ne dama yàlla baal dañoo xaw a doy waar ci côté boobu voilà luñ la bëggee yàq la suñ la bëggee defar la loolu aussi du relation vraiment loolu du relation waaw ñoo ko déggandoo waxtaan bi neex na trop madame Thioye mais dangay teg foofu sa baaraam ma dem publicité dem ci boutique bu jeeg gi ne xool foofu yu baax yi fa nekk ñu dem ñëwaat
borom rubrique cas nag laa fay àndal. borom menace yu bari kooku laa fay àndal. waaw retour sur plateau ñu ñëwaat fekk fi nag ah borom rubrique cas yaa ma doon menace si suuf yegg si nga. ma ne la jàkkaarloo balaa moo neex ngeen gën a jege yantoo man loolu laay wax de waxuma gën a ngeen bañ a bañal man dama ne ngeen jege yantoo. jeex na tàkk ñu ngi jàkkaarloo face à face. benn rek nag ndeysaan moom métti affaire yi. boutique bi dafa tax te baax daa bari tàkk. non da ngay séeneen sax mais problème bi mooy damaa gàddu ci mbagg yi. yii ma teg ci bopp bi. jeex na tàkk nag loolu moom chaque jour day am chaque jour dañuy ñëw. di indi yu bees. comme d'habitude ñoo leen ko tàmmal. kon bu ñu leen ko deful rek Dakar lay doon. yow rek la ñuy déglu nag ak sa peñe. tey moom lu may yebbi xel. madame xam nga man nag àll balaa juddoo yaroo màggee fa mooy loolu. taw ko pire. moo tax bu ma gisee lii daf maa impressionné. parce que man yaakaaroon naa ne lampe yu mel nii àll ba rek la am ndax ñun dañ doon ko taal di si jàng. su ma ko gisee si bëtu gu cuuraay ak yu baax. faaw ma laaj ñu fii tuuti. waaw loolu la ñuy fàttali xam nga yow foofu nga jaar man jaar naa fa. kon pour fàttali la ko fàttali ko sama bopp. ñu daal def noonu rek waaye ñëw ci beneen forme. comme boobu pétrole la woon te tey courant la. waaw mun na ñëw ñàkk def noonu daal di moderniser rek. avancement. waa gis nga. macha allah. waaw tey di nga leeral te doo xeeñ pétrole. te di nga leeral sa néeg nice mu am yeneen salañ yu la ci boole ndax jamono day dox. waaw kon man dañoo war a dox ànd de lenn ak rek moom moo ma neex ci bagage yi madame Thioye mooy moitié bi tradition la. te tradition dafa amul ngaay. man looloo tax ma gën koo am sos. solo ah mu ngi am solo. noonu ma ne ko mu ngi noonu chéri. ndax si ñun la bokk tamit. wante comme niñ koy waxee rek lampe gi moom ni mu baaxee ci femme mariée yi baax ci ñuy jàng yaakaar naa ni noonu la baaxee si ñëpp duñ nekk di cité. concernant ñi nga xamante ni femme mariée lañ xam nga ne bii mën nga koo allumé mu leeral naa ñi sa néeg waaye boo ci dollee bi du ci yàq dara. waaw madame Thioye looy wax ci bii waaw mel ni de waaw bii moom yaa ma gën a xam. dina xam. ay jooy yi ba jooy yi. mais il faut ñu jooy madame Thioye nag. lii nag moom mënuñu ko gis moom di toog moom. mënuñu ñàkk ne Gis noonu nga ni. waaw gis nga ma ne ko gis nga waaw mu ngi noonu daal. non fii bu fi ñëwul perte nga. fii rek. la fi la lépp di xew. dama ko waxoon rek ñàkk koo xamul. Souleymane dama lay wax nga gaaw dem takki jabar yi ñu leeroo de. gaawal loo mën a ñaal rek ñaal yi. xam nga moom jéeg ji la fi teewal. waaye célibataire bu fi ñëw. ñëpp tàkk. ma ne da nga sëy force. waaw gis naa ne nag maa ngi motivé gars yi. ndax léeg-léeg ñu ne madame. yow danaa takk jabar indi non ma yow sama parce que ñu jabar bari takk jabar de. ñii am ma ne jëkkër. la waaw doxal ci loolu doxal ci may gi te indil ma ko fii ma Waaw. foog bul ànd ak moom de gars yi dañuy ree ba sonn. maman lii lu mu doon. ah lii nii dese. waaw lii tour de rein la rek xam nga yaa ma gën a xam waaw tour de rein la comme jigéen diggam dafa war a am lu koy dama wéttal. cee gis ay innovation man yi ma doon gis. waaye yi simple nag ay lool. création la nag xam nga buñ ne kër jeeg yi ñu war a génn feneen te nañ koy xawale parce que buñ ko tàllalee trop am na ñu koy futti waaw waaw image bi di ko loolu am na Ok. solo. am na solo. di ko santaane waaw. moo tax des fois sama création yi du ma ko bëgg a tàllal trop Am na solo. waaw lii daal mooy guddi gi parce daa war a que yëngu. exclusivité yi moom ah fii macha la allah. fii lay xewee waaw feneen. fii la mburu mi di xewee comme niñ koy waxee cere ji fii la safee laa. gis nga wér na jëlal ma doore baa ma ci rey. foo laa leen di tegal nii. waaw li muy rafet yëpp li muy neexee ko daal waaw. am na solo. macha allah bu xeetu neexaat rek dafa sedd comme glace. dama yaa ko yaay. wax de ah. Binta yaa wax loolu ñoo ko gisandoo man ci yebbi ba léegi. Binta. maa la ko digoon dama koy def. la de ko ci maa la ko digoon dama koy def. ah Binta la tudd. Arab yi ah ñun rek ñun Binta yi rek ñun rek. Binta araba ñun rek ci ay jeeg. ah macha allah. ko ci xanaa du lii laa la mën a def sa turandoo. waaw gis nga ko ci loolu de laa la mën a. yàlla buñ def topp. maa ko moom de couleur bi man moom ma njëkk a attiré. waaw gis nga yéen nag suñuy cocktail la man ku xam ko jeeg ji xam ko ci exclusivité defar cocktail yi parfum yu doy waar yi day dem ci moquette yi ci rideau yi drap yi ak yooyu comme dafa xaw a tàng te mënuñoo tàqali ko xeet yu neex yi dañu di ko génnee ci forme bu nekk rek macha allah yi ay parfum la am na bouteille yu mag am na yu ndaw xet bu neex voilà daal gis nga ak suñu étiquette kër jeeg ji voilà suñuy produit bopp la macha allah yi ñun ñoo ko doon am na solo bopp xet bu neex day dundal ru. wallaahi ko wallaahi man nag ah comme nañ leen jox sa waxoon peñe riche na. sama peñe pareegu ma de. yow taxawal rek di ma xaar. riche na jàmm. attaque sans réfléchir. Dégg xam nga man jéeg sama seytaane dama ne leen woon duma ko wooyee kër jeeg ji sage-femme jigéen ñi. gynécologue jigéen ñi laa wax de. waaw dafa ma waaw foofu la. tey preuve baa ngi. maman côté yëpp la ñuy génn wallaahi.
waaw gis nga yow dama ko indi sax mu xaw a niroog li ma sol. waaw jeex na mais daal di bokk rek jàpp sama jaamu. dañuy ko diriyaate def ko nii rek jàpp sama jaamu. yow nga def ko diriyaate yow complété nga sama sañse la. yow yàlla daa def ni dangaa jongo ma yow moom loo jor rek day dem. déggal da ngeen maa bëgg rek. ku bëgg rek ak waa Sénégal TV ak sama mbokk internet yi. yéen ñëpp ma bëgg waaye nag man fii laa leen def. jeex na daal waaw. Binta li ma fi yor daa bari xaaral ma may la sa sens rek. non yow boo ma ko pour woon sax damay jël sama plateau yoo xam nga dina leer ci kanam. madame Thioye man dama fay gis boo xam ne daf ma jaaxal muy doore bi. waaw gis nga. ndax dama ko gis rek man ak nuñ ko emballage bi. moo ma njëkk a neex emballage bi. moo ma njëkk a neex macha allah c'est très nga ibbeeti ko nii. am bu sedd buy dégagé ci biir. bu nekk xet bu neex. mën na ko yëkkati muy nii macha allah yéen a ma gën a xam. waaw. sama caméraman bu rëb bii mu la rëcc de jëlal bii moom jël ko ak lii ma gis si digg bi madame Thioye. waaw li chéri gis nga dañ ko def boolu ndox dajee rek noonu daal di taaj ndax gis nga bool bi nu mu naay see macha allah macha allah emballage bi moo boo ko tëjee rek te bonoon naa leen keroog ay encensoir yu rafet am yoo xam ne dafay ànd ak moom voilà gis nga jéeg gi ñëw leen jël bi rek gis nga teg ay potu cuuraay ak ay verre ci coiffeuse da lay sonal da lay sonal bii nag da ngay jël rek teg sa kaw coiffeur mu décorer la sa néeg foo ko teg mu dem bi foo ko teg mu dem boo ko bàyyee salon bi sax décor la macha allah jeex na tàkk waaw gis nga ñu daal di ciy def nii goye michu yi waaw nga fi toj xet gaa ngi toj néeg ak goye michu yi nag waaw goye michu yi goye Angleterre waaw bii tamit nag exclusivité kër jeggi la macha allah te it fu nekk lay dem partout dans le monde voilà partout dans le monde fu nekk lay dem macha allah banaa ca Belgique mën na ma témoigner nee na ma madame Thioye goye michu bi toj na non goye michu bi kay bu neexul dañ koy laaj bi nekk nii à côté macha allah bi nekk nak importé ci beneen côté bi parce que ay case lay def voilà léegi ci digg bi ñu daal di ciy def gel de corps boo xam ne waaw boo coppatee cuuraay bi daal di def ci ànd bi daal di coppatee gel de corps bi daal di am noo def ak moom waaw lii yow ak ànd bi yéen a koy bokk ku nekk ak wàllam ci biir waaw mais yéen di doon foofu laa yem non foofu laa yem am na ci loo xam ne ci ànd bi la jëm waaye am na ci loo xam ne ci sa bopp la jëm waaw nga daal def ci ruq yeeg ruqaat yi rek daal di xëy neex parce que nag boo sangoo war a tëdd dafa am na war a demee ci waaw gis nga te xet bi da koy jël rek teg sa coiffeuse rek décoré kii foo ko def bu mu dem benn yow madame Thioye ma gisaat fi bu ma jaaxal muy lii ndax c'est que man sama yaay dama daan gis lii da koy baxal di ko naan ñii di ko sangoo ñu naan day génnee xet bu neex mais dama ko gis fii ci affaire cuuraay yeeg yi waaw Binta bii léegi mu ngi bëgg a saf ci plateau bi parce que comme la répétition et pédagogique lañ ciy ñëwaat rek parce que nit ñi ñu ngi koy def bëgg nañ ko mënuñ ci am lu doy donc il faut ñu di ko indi tout le temps di leen ko wax parce que cocktail parfum yi ngay gis aussi que jeeg gi mu koy def macha allah dañ koy def par litre di ko yóbbu moom fu nekk client yi xam nañ ko mën nañ ma seeti ci loolu bon boo ko jëlee boole ko ak ceeb bi nii boo xoolee odeur bi daf lay indilaat beneen odeur parce que ceeb bi dafa am odeur dafa neex te mélange bi dafa dem trop ak moom te man fu nekk laa koy gis damay gis comme ñi di ko sangoo lépp ko fépp la naan mën waaw a man la fépp la parce que lii nii ñoo ko moom dëgg la te li ci nekk ci ay vertu xamuñu ko sax dëgg la vase yeeg paquet yi ñuy jël di tekki suñu kii yi dama ne nañ ko bàyyi de mais bii mën na leen accompagner yàqu ci dara dëgg la te nga parfumé ko macha allah mu garder xet bi nii neex te dafa rafet c'est très beau à voir c'est décoratif ba pare nga am ci sa odeur bu neex mu daal lu noonu waaw boo ci xasee def parfum nag dootoo ko mën a naan mais yi nga xam ne amul parfum yooyu mën nga ko xool ci sa bouteille rek noonu di ko naan tout le temps di ko naan tout le temps léeg-léeg mën nga ko baxal sangoo comme ni nga ko waxee mën na ànd ak yeneen njafaan yu mel ni comment ça s'appelle encore aldanki bi ak yooyu feuilles yi ak écorce yi léeg-léeg ñu boole ci digg yi ñu mocc yi léeg-léeg gowe yi ñu mocc yi ak yooyu mun ma cee ñàkk dem kenn nee na ma léegi dangaa laal affaire bambara man ko maa ngi fépp foo lañ may xaar rek maa ngi foofu parce que comme da nga am ay nit ñi nga am ñoo lay pousse ci nga def leneen à chaque fois ñoom ñoo lay interpeller ci loolu parce que am na ci ñoo xam ne tey lépp luñ bugg ci yow lañ ko bëgg di jëlee kon nag yow il faut nga jéem a généraliser en quelque sorte dëgg la non bii sax xam naa ne ndax man bambara pire laa jaxate laa sax jaxate nag laa wax waaw madame Thioye sànq damaa ñëw fekk lamp yi fay néeg bi di tàkk ay lumière yu kenn xam yu extraordinaire nice doy na waar mu doon lu ma jaaxal comme yi nekk si biir ndox bi ak yi di flotter nii ci suuf waaw gis mu nga doon lu rafet waaw nice gis nga yële ay bougie la bougie yooyu moom tamit bougie flottante lañ koy wax non bu jóg yow tamit nag yow moom bu déplacé wu waaw bii moom pour décor la macha allah gis nga ko mu ngi nii voilà c'est très joli gis nga ko da ngay taal rek sa lampe fay yëpp fayee moom ku nekk la affaire bu nice lay doon
macha allah yaa ngi jàngal décoration. non man bi ma ñëwee moom très joli sa kaw coiffeuse rek wala nga am ci ñaar teg table de cheveux yi bu nekk benn. c'est très très joli. bu tàkk moom kese ci biir néeg bi. ah ma chérie lu nekk la. dafa rafet vraiment. Binta indi bële di tàkk ma woon ko. bougie flottante bi voilà voilà gis nga bii aussi. ci sa bopp la rek. macha allah gis nga ko. voilà ventilo bi ko daal. bougie bi day flotter boo ko tegee ci ndox mi ci kaw lay tëmb di flotter nii nga daal di koy taal mu. man kay nee naa la bi ma ñëwee. léegi bi dafa lëndëm c'est très beau à voir. mais man li mu yee démb ak lii aussi ay bougie la. gis nga moom it pratiquement même effet lay def. et c'est très très joli. lii ngay décorer sa lal ba mu naaj nga sànni ko fu nekk ci sa biir nekk. léeg-léeg nga def pétale rose bi souhaité la sa gan le bienvenu en quelque sorte. waaw moom laay wax ci monsieur Touquet yooyu. boobu ànd la chérie en même temps. ànd la abat-jour la. gis naa fi aussi ànd la abat-jour la. fii ngay def cuuraay bi. day nekk cuuraay bu tooy xepp nag. voilà nga daal di koy sotti fii wala mu def huile yi. genre yooyu. voilà cocktail yi mélange yu baax yi ñuy def am na senteur yu neex a neex. nga sotti ko ci nga am sa abat-jour ba pare muy diffuser odeur boo xam ne mu ngi noonu. yaa ma gën a xam comme ci la ñuy ndox moom luñ ci tayal macha allah. du jeex sax. ndax yi ngay ñëw di fekk fii ci plateau bi boo wàccee ci suuf yi gën a garaaw yi nga fi. voilà gis nga ak coussin yële. aussi coussin yu aussi même chose yaa ngi koy tudd sànq. moom it macha allah luñ ci wàccee tey dinañ wàcce waat parce que gars yi dañ ko bëgg ba mu nga xam ne rek daal mooy loolu mu ngi tas kër yi. ak son bi muy jël ci biir tamit. imaginer rek nga tudd sa jëkkër tegal ko son boo xam ne amul. fay ko yéen a ma gën a xam dara fay ko. dara fay ko jàmm rek ngay am. neex na trop yii moom lampe simple la. da ngay taal rek sànni ci sa kaw la. am ci façon boo xam ne da nga koy connecté ak kii bi en quelque sorte sa téléphone wala sa MP. du fort nag musique bu douce lay def. comme ça di nga mën a jël portable def ko ci ron teg ci coussin bi rek daal ciy tëdd. waaw moom non moom du nekk la moom maa ngi yéen rek. il faut mu neex mënul ñàkk a neex maa ngi yéen rek mënul ñàkk a neex loolu mënul ñàkk a neex parce que ci la ñuy dox ñun bëgg nañ lépp lu ñuy xëy ba jant bi so mu nekk loo xam ne day indi rek jàmm ci biir kër gi. parce que xam nga yii moom ànd ak sa bagage yi dem fenn. ñun jeeg bu ñu déggal du fay yàlla nañu yàlla musal ci jeeg bu fay. jeeg du takk bagaasam di wane ginnaaw. jeeg dafa war a toog fañ ko taaj ba ay doomam jógee fa dem fi ñu leen di yóbbu. ndax jeeg bu ci juddu tey fekk sa yaay toog fa mu toog war ngaa am ngor gu yem ni toog fa nga toog. ba sa ndey muur la mu toog fa nga toog ba say doom ñu muur leen fa ñu dem ci seen néegi boppam. dañu war a gore ci loolu. parce que suñu yaay yi ña nga fañ leen tegoon ba tey. te ku ne xam na ne say neexul. ba tey ñoo leen ëppi bagage. ñun ñoo leen ëppi bagage tey. dem ci sëriñ si xeewi na. takk fas yeeg yooyu xeewi na. waaw amatul place fii. ci dox yi baax yi la ñuy dox. moo tax jigéen bu naan sama jëkkër dama foog ne dañ ko liggéeyuñ kenn. jigéen ci yi lañ mën a téye. waaw wax ju neex tàggoo. sa jëkkër di sa xarit nga bañ ko boole taxawaala wax luñ ne laajul di ko toggal ba mu neex foo nekk mu xam ci loo nekk mu xam mais kooku jàmm rek ngay mën a am. dafa doy sax ci ngàndaay. jeex na dafa doy si ngàndaay. su ko defee lii macha allah lu nekk xëy na ci mais nga bëgg foo toll ne la yàlla xam doy na ñaar fukk yoo am seer bi jeexu juróom fukk yoo am ut ci fas takk xëy ngay mujj def da ngay xëy fas yeeg ndox yu forox yi macha allah boo ko non am fi place on se dise la vérité dafay amatul place jeeg xëy neex def ba mu baax lu rafet ci bët tout ce qui est beau à voir di neex ci nopp di neex ci bakkan man loolu laa wax ñoo ko déggaloo madame Thioye moom nee naa la fu nekk lay fël chaque jour dañuy am mbégte rek duñ bëgg sax émission bi jeex dañuy bëgg di ko continuer rek di waxtaan ak moom mais madame Thioye tey lan ngay conseiller ci sama mbokk jeeg yi nekk ci kër yi di sëy lan nga leen di conseiller waaw conseil bi dañ koy jëleewaat ci problème ménage yi nga wax sànq rek divorce yi pour ñu éviter loolu daal il faut ñuy favoriser di waxtaan nañu communiquer ak suñu borom kër yi parce que gis nga manque de communication baaxul ci ménage jigéen bu baax pour mu réussir ménage am il faut jëkkëram nekk confident wu góor bi tamit vice versa jabaram nekk confidentam su ko defee kër gi dafay daal di neex ndax lépp échange lay doon kenn du umpalee moromam loolu la jaaxal ci nit parce que nit sax léeg-léeg nga am intuition ci moom tiens moom romb na ma tey ni mu doxalee qu'est-ce qui se passe boo bëggee yor ji koy mbayeen nga ne da ngay defante du baax parce que xamoo humeur bu yóbbu loolu ci moom te comme dañuy ànd pour compléter wante ku nekk tey war na bu sa morom melee nu négatif
yow nga jéem a indi positivité boo xam ne dana attirer loolu andi ko ci jëlee ko ci naaj ba andi ko ci kër gi ba nga xam ne jàmm dina mujj am su ko defee yow it xëy na sa jour dina ñëw moom it mu mun la ndax meer la jëlee la fii parce que loolu la dañu war a ànd pour compléter wante mais su ma ñëwee tàng nga ñëw wan ma ne yaa ma gën a tàng ak tàng moom gën a tàng gën a tàng rek mënul fexe ba jàmm am foofu kon nag nañ jéem tout le temps mooy li ma doon wax sànq di gën a nooy di gën a nekk yaay di gën a uuf di gën a comprendre lu mu métti métti ñu tëddee njaaxanaay te xam ne yàlla ñu la jox mission boobu parce que góor ñi li ñuy jànkuwanteel bari na problème yi bari na seen mission diis na bien que ñun ñoo bokk lépp fi mu ne nii ndax dematuñ bàyyi jigéen ñi mais nag comme suñu cër la ñun en aucun cas bu ñu bàyyi suñu cër nañ ko boole ak li nga xam ne moom la ñu yàlla dénk ñu jéem a doxal suñu mission ba mu am réussite ndax kër gu baax rek jigéen ndax góor ñi moom ku ne xam na ne góor moom góor la jigéen moo ëpp laami soo moo ëpp ouverture moo gën a oyof góor tey am na góor ñoo xam ne buñ ne benn kàddu bi rek duñ ci mën a dellu ginnaaw tandis que jigéen tey mën na am nu muy doxalee ba même bu waaji di dellu ginnaaw moom du ko sentir waaw il faut ñu xam nuñ leen di naxee nu ñuy naxantee ak ñoom ba li ñu bëgg na nag nekk ci yoonu dëgg parce que yàlla dëgg la bëgg te comme ay jullit lañ aussi lépp lu ci jóg na jaar ci yoon boo xam ne bu ëllëgee kenn duñu ci fekk ñuy sëgg waaw nañu rus loolu boo nekkee sa nawle da nga jéem le maximum ngeen am jàmm di dund jàmm parce que ki nga mënul bàyyi kooku fexeel ànd ak moom mu gën a rafete même problème yi tey boo jëlee tey nga dem exposer sa problème keneen bu ëllëgee juboo mën naa am ak sa borom kër fekk weeroon nga sa bopp ci benn problème loo mënul bàyyi bul weer bul yàq li nga xam ne mooy sa alal soo ko yàqee ñu yàqle la buñ ci dox buñ ci wax nañ jéem a góorgóorlu def kersa boobu def yërmande boobu def harmonie boobu def confiance boobu suñu diggante ak ñoom comme ça jàmm rek mooy am kër yi daal di neex njaboot gi daal di barkeel macha allah Sénégal jëm kanam. waaw ci loolu laay duggee gërëm sama yaay kooku nga xam ne mosul randatu mosul bougé wu fi mu toog buñ ma koy taggee di ma ko wax sama xol dafay neex ah la wax ma dem ci nga wax sa mot de la fin. waaw xanaa may digal jigéen ñi fi nga daanelee rek nañu mooy tudd gàddu ndabu fay jigéen bu baax dégg naa loolu bokk na ci taggam macha allah buñ ne plate bi daanoo sax nga takk sa bagage wala ginnaaw bu ñàkkee nga ñàkk fayda jigéen buy fay ñàkk fayda mooy nekk slogan boo ñib seeg buñ la jëli jéeg boo ñu la fasee takkaat laat lépp ci bokk yam problème yi dañ koy fajee ci biir néeg yi loo mënul régler xaaja guddi ak sa jëkkër bul yaakaar kenn mën na ko fajal ndax tey nit dama ne diggante jëkkër ak jabar dara gënu leen jege ngeen xaar ba guddi xaaja guddi ñëpp tëdd yéen ñaar rek ngeen toog jàkkaarloo les yeux dans les yeux bu fa dëgg mënul génn dootul génne feneen on se dise la vérité problème yi nañuy jéem a toog di concerté wu di ko bokk di ko waxtaanee ci biir néeg yi balaa muy génn ci perron bi bay génn ci ëtt bi bay jàll ca pénc mi parce que luñ ci mënul faj amul te li ma njëkkee ci émission bi dara méttiwul dara garaawul jigéen ñi nañ gën a oyof du ñàkk fayda du ñàkk mat du dara mission bu ñu yàlla dénk la nañ ko téye dox ko ba mu mat di ñaan yàlla ñu am àjjanay àddina am àjjanay àllaaxira ndax jigéen mission wam loolu la te comme bari na foo xam ne war nañ ko faa mën a fay na yaakaar fay gi dox ci ba mu mat man loolu laay wax nañ góorgóorlu ngir yàlla ak yonent bi ba bu ëllëgee ñun tamit suñu histoire neex a nettali nañ bàyyi woy bu rafet suñu gannaaw comme niñ fekkee suñu yaay di ko am yaa ngi kontaan ki sa yaay bi rek kontaan ci sama boss de passage macha allah jigéen bi man jóor jooju muy yaa Adja Fatoumata Ba macha allah yaa Adja nuyu naa la maa ngi lay fóon bu baax a baax sama xarit xol maay ñu ngi lay fóon ñu ngi lay fóon kon nag ñu ngi lay fóon macha allah kon ñu ngi lay fóon ak sama yaay bopp jooju nga xam ne mooy sama goroon ma ko bàyyi mu ko benn yoon muy mère Ndeye Fall macha allah ci ndànk di ko gërëm di ko nuyu di ko jox wàcc waaye ba mu doy nga xam ne moom it macha allah jigéen ju mën góor la jigéen ju taxaw bi góor ñi di taxaw la macha allah jigéen ju déploré wul benn effort pour réussir ci njabootam jigéen ju sonnoon da doon jaay marché yor këram macha allah ak histoire yi doy waar yi ma fa fekk jigéen ju ko fa fekk dina la encouragé dina la dolli loo xam ne macha allah boo jaaree ci moom rek saykat dëgg ngay doon ñu ngi ñaan yàlla mu barkeel njaboot yi ñëpp di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm yàlla yokk ñu bañ yëg ko macha allah di nuyu internautes yi di nuyu clients yi nekk partout dans le monde ci Dakar ci Sénégal ci Afrique et partout dans le monde dans les 5 continents du monde comme on dit macha allah ñu ngi remercier Sénégal TV di remercier Kër Jeeg ji groupe Kër Jeeg ji macha allah ñi nekk ci boutique yi ñi nekk ci livraison yi ñi nekk ci GP yi
à la poste sama partenaire yooyu di remercier sama càmmiñ monsieur Diallo foofu aussi vraiment ñu ngi remercier ñëpp ci seen taxawaay voilà di leen gërëm yéen tamit kontaan naa ci plateau bi di dox ñëpp dox daje à la semaine prochaine incha allah. waaw Mbène Diop borom lañ di waaw borom luy dégg castas lan mooy sa mot de la fin mooy émission bi ndeysaan fi muy jeexee ndax kenn ko naa leen gisee ak madame waaye dafa am loo xam ne leen dinaa dagg ndax dafa mel ni gisu leen ventilo voilà yéen dafa mel ni waxu leen ci gis ventilo nañ ko de maman ndax man ba ma xoolee ba léegi maa ngi koy def nii bi ko non am na ko ba def naa ko bu baax ba pare am na ko mu miirloo fii sànq de gis wuti mu ko waaw wuti mu gis ko nañ ko bu fii baax a baax waaw ko tudd nag mbokk yi keroog présenté nañ leen ko ndax branché wuñ ko mais yaakaar naa ne bu ngeen gisee branchement bi da ngeen xam ne li leen ci doon wax yëpp dëgg waaw exclusivité bi daal loolu la moom waaw ñu xool ko bu baax waaw gis ngeen bii tamit ah xam nga ne lii dara fay ko dara fay lii tax ko guddi rek lamp yëpp fay dara fay ko muy flotté ah ci ndigg bi foo ma fay ko foo ma fay ko am fuñ koy fay dara du ko fay secret bi fii la léegi bislaay ku ko bëgg a am rek doxat ba fii lii rek waaw daanaka daal duyoo la gis ngeen mu ngi nii table écritel bi ak ventilo bi mu ngi ko ci woon a ñàkk a boole xam naa Moussa dinañu ko baal loolu ci la bokk parce que suñu plateau la dañuy def lu ñu neex yaa jaay benn rek dañoo gën miir xam nga bii ñëwee lii di flotté góos xeeti neex yi baax baax yee bari di nga ñu ko baaxoo ne baax baax yee bari wax rek da ngay dem si boutique bi doo mun sax def choix parce que li nga fay gis daf lay jaaxal comme niñ koy waxee rek bu yoon jeexul fil moom wax fil bi jeex li mu leen ci gis nga dafa ànd chargé day déchargé wu dañ koy chargé waat ni sa téléphone dara fay kese daal foofu laa yee foofu rek laa yee non madame Thiel moo am classe man mère bi dafa maa neex ma wax leen ko tey nag ah moo fi nekk dëgg neexul dafa du ma leen ko waxee rek man dama géllale sax baax baax yu muy jaay mais conseil yi mu lay jox rek conseil yi dafa jar seet si ko nag pour il faut oser le dire waaw moo fi nekk parce que conseil yombul non seulement dina la jaay yu baax ne la defee ko nii pour nga mën sa jëkkër mais dina la conseiller nan ngay def ba du bouger santé c'est pas du tout facile c'est pas donné à tout le monde ci loolu nag laay tëjee rek di leen wax ne rubrique cas-cas du fi yam de parce que li ñu dencal ci yu baax dafa jox leen rendez-vous rek ci yeneen numéro di wax maman Ndoumbe comme ni ko madame Thiel waxee rek waaw maa ci raw boo gis rek ak ndox la ñun ñëpp bëgg suñu yaay maa ngi koy def bisu bu pata ba beneen numéro inchallah waa ñoo ko gisandoo di conseiller sama mbokk jéggi di leen wax ni xoolal nañ toog sëy te bàyyi randatu bi ndax loolu sa doom judd ñu taggee ko ni sa yaay bougé wul metti dafa sedd ci xol man sama yaay maa ngi koy nuyu au passage Guèye Ndioro bi si pàcc ah di leen jox rendez-vous ci beneen numéro nekk nu jigéen ah je vous aime à bientôt allez au revoir bye